di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko di nuyu mboolem njabootuk Xaadimu Rasuul di nuyu tamit mboolem jullit yépp siyaara di leen balu àq di balu àq ñépp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko di nuyu mboolem njabootuk Xaadimu Rasuul di nuyu tamit mboolem jullit yépp moo xam ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di sant yàlla sunu borom bu baax di ko kañ di ko màggal ci may gir ñu mayoon kàttan ak sañ-sañ ñu teew fi daaw mu mayaat ñu ko ren ji ñu koy sant bu baax a baax te di ko ñaan mu teewe lañu ko déwén te mu ànd ak man ak tal barakati Xaadimu Rasuul ñu am mbégte bu baax a baax ñëwaat ci jataay bi ginnaaw bu ñu ndokkeelee Cheikh Mouhamadul Muntaxa ndokkeel jullit yépp ci weeru ramadaan wi weeru tedd wi nga xam ne teru na di weeru ngëneel di weeru barke di weer woo xam ne dañ ciy ful jëf yi yàlla sunu borom may ñu kàttan te nangul ñu suñuy jëf te musal ñu ci bépp ndog xam ngeen ne nag daaira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne sëriñ bi nga xam ne moo fi nekkal borom liggéey bi di Cheikhul Xadim Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñoom la jox ndigal ngir dénk leen lépp loo xam ne moo aju ci jumaa ji ci wàllu saytu entretien bi ak nekk fi ngir di saytu barab bi ngir ni ko sëriñ bi bëggee mu amee noonu ak ni ko lislaam santaane ci lépp loo xam ne moo fi méngoo ak barab bi ak li fi méngoowul ñu dindi ko fi bokk na ci kenn ku nekk xam na diggante sëriñ bi di sëriñ Tuubaa ak weeru koor bokk na ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ci ndigal loo xam ne yàgg na lool depuis 2005 ci ndigalu Cheikh Saliou Mbacké dañuy dundal weer wi fii ci ñaari anam ci dundal ko ci dundal ruu yi ci ay waxtaani diine ak dundal ko ci dundal jëmm yi ci ay bernde niñ koy faral di waxee ci ñi nga xam ne dañuy dàkk si fii ci sëriñ bi ngir fas fi yéene doge seen koor muy lu ñu yaakaar barke loo xam ne lu wér la ndax jëf day baaxee na fu nekk waaye xam nañ ne fii dana fi sekkee ak ñi nga xam ne lott nañ ci ngir ñëw di fi doge si muy mbooloo mu bari daanaka di mat 4 junni nit ci bis bu nekk bu ñu koy xayma noonu tamit lañ ciy ànd ak boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy tànn ay tomb yu wuute yoo xam ne danañ ci laabiire bokk jullit yi ngir di fàttali ñi xamoon waaye di xamal ñi nga xam ne xamuñu woon ci fànn gu nekk insha allah mu war a am nag ci weeru ramadaan wét ñu fas ko yéenee tàmbali tey am nay waxtaan yu jàll yoo xam ne leeraloon nañ waxtaan yi niñ ko tërale ci weer yi mooy am nañ fukki mawdu ak juróom-ñett maanaam fukki jataay yoo xam ne ay thème lay doon ay thèmes yoo xam ne day wuute waaye dañ koy dëppale ak xew-xewi jamono dañ koy dëppale ak jamono ji nga xam ne suñ ko waxtaanee nit ñi danañ ci gis seen bopp ci fànn gu nekk ci man cee yéwénal seen mbiri àddina ak seen mbiri diine loolu fukk ak juróom-ñett lay doon moo am yoo xam ne ay duruus lañ koy wax muy ay bind yu ñuy jàngalee yoo xam ne dañ koy fàttali nit ki jàngal ko muy bindi yoo xam ne bindi fiq lay doon yoo xam ne njàngaleem lislaam lay doon waaye lépp rek ñu koy balluloo ci njàngaleem sëriñ bi ci fi nga xam ne fi la ñu sëriñ bi joxañ loolu it juróom-ñett dañ ko ci def yàlla dogal na sax tomb tey bii ci duruus yooyu la bokk mu am tamit ñeenti fatawaa yoo xam ne ci semaine bu nekk dana am jataayu boo xam ne dañ ciy tontu ay laaj muy képp koo xam ne am nga laaju diine moo xam ñi teew jataay bi ak ñi fi teewul te di ko yónnee xam na bala ñoo jeexal danañ joxe numéro yi nga xam ne ci la ñuy yónnee laaj yi képp koo xam ne yónnee nga ci sa laaj danañ la tontu fii ak mufti yi nga xam ne ñoo fi nekk kon noonu lay doxee insha allah ci biir weeru koor gépp insha allah
niki noonu tamit ni la ñuy nuyoo bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp te di ko jaare ci MKTV wala CMTTV di seen boo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy saytu nekk fii ci jumaa ji waaye ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci yeneen jumtuwaay yi mel ne Lamp Fall télévision ak mboolem site internet yi nga xam ne dañuy jël seen signal dañuy jël waxtaan yi ci surtout Muxaddamatul Xidma mooy ñu lëkkaloon yépp ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew tam yaatu lool ak rajo yi nga xam ne tamit ñi ngi koy jàllale direct mën nañ ci cité jant bi ak ceeñeer ak leer gi ak yeneen rajo yi nga xam ne ñi ngi koy jël di ko jàllale direct ak rajo bu mu mën a doon ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen sant te di fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi incha allah kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon ubbee ñaareel bi mooy jublu nag ci waxtaan wi lan nañuy waxtaane tey ak ki koy def sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine mooy def waxtaan wi tey jii di benn fan ci weeru koor ci atum 1444 ñu ngi waxtaane ak sawmu ramadan ahkaamun wa asaar dañuy waxtaane lan mooy koor ak atte yi nga xam ne lislaam tëral na ko ci ak mbóot yi nga xam ne am na ko te tey jariñ ki koy def sëriñ bi tënkal nañu ko ci juróomi tomb incha allah dana jiital lan mooy soloy koor waxtaanal ñu ci ñaareelu tomb bi warugar yi nga xam ne war na ci ki nga xam ne mooy woor incha allah ñetteel bi mooy atte yi nga xam ne mooy attey koor ci boppam yi nga xam ne mënu cee ñàkk ci ku koy def ñeenteel bi mooy mbóot yi nga xam ne koor am na ko wala njariñ yi nga xam ne dana ko jariñ jullit bi ci njariñul saayir ak baatin waaw kon su ko defee insha allah sëriñ Mamor mooy def waxtaan wi noonu moom la ñuy jëbbal kàddu gi su jeexalee nag xam ngeen ne liggéey bi ni ñu ko waxee léegi ci tàmbali bi Cheikh Mamadou Mountakha daf ko fonk lool ci anam yu bari ba dafiy yabal ay kilifa ngir ñu ñëw ubbi jataay bi Cheikh Mahamadul Xabbaan mu Cheikh Mahamadul Fadal dana fi teew ànd ak doomam sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu ngi ci jataay bi su ko defee suñ noppee dinañ yëkkati kàddu yu bàyyikoo ci sëriñ bi muy kàddu yu dénkaane ak kàddu yu ñaax kon dañuy jébbal kàddu gi sëriñ Mamor mu jub ci waxtaan wi sëriñ Mamor bismillah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala khayri khadimihi dhil habli al matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmiddin bokk jëli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal ashaykhul xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne tàbbi nañu ci tey di shahr ramadan al mubarak weeru barke weeru ngëneel weeru xéewal weeru lépp lu baax noo ngi ci ndokkeel ñépp di ci jiital Sëriñ Tuubaa Séex Mahmadul Muntaxaa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa di ñaan suñu borom mu bàyyil nu ko fi mu yàgg fi lool te wér lool lim naa la Sëriñ Tuubaa lépp sotti coleet ca loxoom te lépp ñu ànd ko moom nuyoo gi ñu koy nuyoo ndokkeel gi seer bi yëpp ñu teg ko ci loxol kenn ci njabootam teew fii teew ci ndigalam sëñ Cheikh Ahmadul Xadim Mbàkke moom sëñ Muntaxa nekk di nuyu bokk yi ñu teewlu yëpp fi ñu mën a nekk ni ko
ko Sëñ Lahad waxe tom bi ñu tànn fas ko yéene waxtaan tom la bu am solo muy sawmu ramadaana ahkaamun wa asraar woor weeru koor ak li mu am làmboo ci ay àtte ak i mbóot xam nañ borom bi tabaaraka taala suñu borom dafa yoonal koor ngir ay njariñ yu bare yu mu làmboo ak i mbóot yu màgg yoo xam ne xalima yi bulaxaa yi yut na ci lu bare waaye xalaati borom xam-xam yi ak xukamaa yi ñoom dem nañ ba gëlin ci ngir bari gum bari te mënuñu ko jaxal Boroom subhaanahu wa taala itam dénk wala làmbaaye koor ay xikam ak i mbóot ak i njariñ àddina yu àllaaxira yoo xam ne su fekkoon bakkanu kii woor xam na la ca nekk mooy mën na koo gis xelam dañ na ko la ca nekk ci yool bu màgg ak pay gu rëy dana ko jural mbégte mu rëy te dana mbébét it weer wi yëpp dana mbébét at mépp doonoon koor suñu xamoon la ca nekk dañ mbébét at mépp doon koor nga lam cay dund ci ruuxam ak rayxaanam kon kuy wax ci mawdu bu mel nii rek tomb bu mel nii day wax rek ci kemt layal fa xalaatam àgg ak fa ca xelam toll waaye lu yaatu loolu mënee su ko jaxal ci benn jataay mënee su ko matal lépp itam koor nag wasila la man na aw yoon la bu màgg wuy mën a jur ak ragal yàlla ci di ko koy def te ragal yàlla nag ci la mboolem njariñu àddina yu àllaaxira yépp daje ndax li suñu borom wax ci la yoon saa sa nettali ne suñu borom nee na kullu xasanatin bi ashri amthaliha ila sab'ati mi'ati di'f bépp jëf bu ab julli jëf ci lu baax dañ ko ful ba muy fukk suñu borom ci coobareem nag mën na koo ful ba muy juróom-ñaar téeméeri fulandi mbaa sax moo fukk suñu borom del waxaat ci benn xadis xudsi ne jëfi doomu aadama ju nekk doomu aadama baa ko moom nit lu mu jëf moo ko moom ba mu des koor fa innahu li wa ana ajzi bi koor moom maa ko moom tamaa ko fee sama bopp waaw bu ñu xoolee ne suñu borom askane bi teral gi mu teral koor ci askane ko boppam te doonte jaamu yàlla yépp moo ko moom waaye koor la ci moomale bopp ne maa ko moom noonu la teral itam baytullaahil xaraam askane ko boppam te suuf sépp yàlla ko moom waaye bu ca tànnee koor nag jagleel ko boppam askane ko boppam ngeen ñaari maanaa moo ko waral ba ci njëkk mooy koor ñaari yëf rekk la mooy kafun wa tark koor ñaar rek la mooy fegu ak bàyyi moom ci bopp moom koor ci bopp itam di mbóot mën a jëfi biir la joo xam ne amul jëf ju ñuy jàkkaar lool jëf ju ni kii jëf ñu ne kii kat jëfam ji jëfi koor la xam nga kii julli da nga gis jëf yu muy jëf moo leen kii day julli ko joxe asaka daa am lu muy def nga xam ne kii day natt asaka ka xaj màkk am na jëf yoo xam ne kii day xaj màkk waaye koor nag amul jenn jëf ju ñuy jàkkaar lool joo xam ne jëf ji nga xam ne lii jëfi koor la kon mbirum biir la kon jëf la jooju kenn du ko gis yàlla rek mooy ku ko gis koo niwul damaa woor doo xam ne dangaa woor kon jëfi baatin la joo xam ne dafa làmboo muñ kese ba ko ñaareel mooy jumtukaayu notukaayu noonu bi yàlla bi la azza wa jalla ndax yooni seytaane yàlla na ko yàlla dolli rëbbu ay yoonam ci nit mooy bànneex yi te nag lii dëgëral bànneex yi mooy lekk ak naan moo tax yonent bi saa sam waxoon ne inna seytaane yajri min ibni aadama majrad dam seytaan dafay daw ci biir doomu aadama ni deretam di daw ci moom kon koor nag bu fekkee dafa jagoo nag loolu mu jagoo kon dafay nekk notukaayu seytaane di mëdd aw yoonam waaye di xatal nag ay jaarwaay yu muy jaar
bay mën a jaxase nit ak di ko jax-jaxal ci loolu nag la kon la yaayoo jagoo askani ko sunu borom askane boppam tabaraka taala mu taxaw nag ci kaw dimbale yàlla ci not gi muy notu yàlla boobu ci lay dimbale yàlla waaye dimbale yàlla ko ci lay taxaw ci kaw ndimbalal yàlla lu mu koy dimbale wala su ma di wax ne in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum ca xam naa nañ mën a dégg nag dimbale yàlla su ngeen dimbalee yàlla yàlla dimbale leen te dana dëgëral seen tànk dana leen may kat dana leen dëgëral kon nag njëlbéen gi mooy farlu jaam bi ànd ak nag ñaareel ba nag mooy payug yàlla ci gindi gum koy gindi defal ko hidaaya ci loolu muy jéem mooy nit su fekkee dafa jéem ba fa kàttanam yam la jas na yàllaa ko jàppal tànkam àggale ko ci la munta àgg wala ni jaahadu fii na leen na subulanaa ñi nga xam dañoo góorgóorlu def lañ man lépp ngir jëm ci nun yàlla noonu jàppal seen tànk dëgëral leen dafa leen hidaayatu bañ àgg fa leen tax a jóg nit li fekk ma ngay teg tànkam foofu yàlla nekk ndimbalam li koy dimbali di ko dëgëral waaye saa bu ndimbal suñu doon soppi ko rek na xam ne kon moom moo soppi ko ndax yàlla du soppi la nefi aw nit lu may ñoom ñoo soppi seen bopp la yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim kon li fay ngi sax ci njub googu jëm sa kàttan la nga mën lépp rek yàlla sax ji dee dimbale mel ni kon nag soppi ko googu nag mooy baril ay bànneex te bànneex mooy forukaayu seytaan mooy tooli seytaane mooy barab ba muy doxantoo mooy bànneexi doomu aadama kon li fekk bànneex yi mi lu mu gën a naat rek taraddut di gën a mën a am li fekk ñi ngi sax di nekk ci taraddut itam jaam bi màggu yàlla du mës a wuññu ko ci ab xolam mukk ku ñuy yiir lay doon ci daje borom subhanahu wa taala ci anam googu na la koor nekk kon buntub jaamu yàlla nekk itam pakk bu koy fekk ci lépp lu du noona su fekkee ne ngënee la màgge na noonu màgge nag ba àgg ci dayu bi kon mënut a ñàkk kon ñu leeral na kon ay charte zahiram ay charte yi nga xam ne yu feeñ la muy yu ñu xam ci tudd ay arkaanam ak i sunnanam mooy ponk yi ak sunna yi ak la ci aju ci ñoom ñaar ak charte baatinam ak la mu làmboo kon loolu mooy waxtaan wi bu dee waajaba zahiri yeey warugar yi nga xam ne yu feeñ la juróom benn la ba ci njëkk mooy njëkk fuglu njaal beenug ramadaan ci séentu weer ba gis ko gis weer mbaa ñu gisal la ko kon benn gis ko ci séentu bu njëkk ci Sha'ban mbaa ñu matal Sha'ban fanweer su fekkente ne dafa lëndëm ba gisuñu ko dese su bu ndee gis ko nag mooy xam ko rek donte keneen da koo gis nga xam ne feeñ na atteb gis la waaye bu dee feeñu ko weeru koor may sa ci tegtaloo ci gisum ñaar ñu maandu wala kenn ko maandu sax kenn ko maandu ko ñëpp xam nañ ak maandu sax bu ne gis na ko des na ci sukkandiku waaye bu doon koor yi nag moom faaw ñaar ñu maandu ci la ñuy sukkandiku ngir ixtiyaat ibaade gi ba ko ñaareel mooy yéene nag barabam mooy xol dañ ci desuwaat bu ñëwee ci àtte yi ñetteel mooy jàpp ci lépp lu mën a àgg ci biiru nit ki ànd ak fàttali ko koor waxtu yi nga koy def te tay ko ba ko ñeenteel mooy jàpp ci sëy mën a téye sa bopp ci sëy ba ko juróomeel mooy téye sa bopp ci génne ma ni yu moo xam ne yaa ko sabablu tam génn nga xam ne ak jublu la ànd ak bànneex ba baaxoo àndal ba ko juróom-benneel mooy jàpp ci génne am wàccu moo xam ne yaa ko sabablu yooyu tënk la waaye dañ ci desuwaat ci ahkaam yi ci gën ko leeral bu dee sunna yi dañ ci ñëw ci kanam waaye ahkaam yi ay attey koor la ci jiitu mooy lan mooy koor ci tënk
mooy bàyyi ñaari bànneex, mooy bànneexu biir ak bànneexu pëy li dal yi fenku fajar ba ci soog jant te jullu ci jaamu yàlla. bu doon tënk koor ci tënk bu gàtt mooy loolu mooy bàyyi bànneexi biir ak yooyu pëy li dal ci fenku fajar ba jant so te jublu ca jaamu yàlla. soo ko bàyyi woon te jubluwoo ca dara doo ci jële dara boo tekki dara. kon yéene foofu la amee njariñ. ana kan la war mooy ab jullit bu doon mukallaf wax ne jot na gént te amum xel te jot ci wooteb lislaam lu may dafa am ngànt. ñu déggee ci lool ne kon koor warul xale bi jotagul gént waru ko, waaye soo waree teewul koor ga dana wér. warul ku tàggoo kom xelam ku ñuy tuddee ab dof ak teqali kom xelam teqali ko wax ne moo ko teg boppam, moo def lu ko teqali kom xel, moo def lu ko tàggale sagom, koo ca waxtu woowee koor waru ko su waree wala bu ko waree koor ga du wér. ki antu kom xelam moo xam moo ko sabal moo xam sabalu ko su waree koor ga du wér. koor it warul koo xam ne woote lislaam ak siwut ci moom tey def naa loolu moom jamono weesu na ko. kon dund na ba faatu mu yëgul ne am na yonent bu wàcc bu tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yëgul ne suñu borom wàcceen téere bu tudd alxuraan, yëgul ne daal dinañu tuddee sa am na ba faatu, kooku yàlla topp ko dara. ndax suñu borom wa maa kunnaa mu'adhibiina hattaa nab'atha rasuula, bala maa mbugal kenn day fekk sama ndaw njëw ci moom ba àggal sama woote ci moom. kon ki jotul ci woote yonent bi te loolu defe naa jamono weesu na ko, léegi ñëpp jot nañ ci. warul it jigéen ji gis ngànt, moo xam nganti mbërëg la ñu di ko wax baax wala nganti gësin la muy deretam doom. ku ci ne ci ñoom ñaar su wooree koor ga du wér, woor sax day xaraam ci moom. jël ci Abi Saïd al-Xudri yi yal na ko yàlla gërëm wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alaysa isa xaadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum, xanaa du ne su jigéen gisee baax du julli te du woor. kon du woor waaye koor ga da koy fay, du julli waaye julli ga moom du ko fay. nganti koor yan ngant yi nga xam ne kum gaar sañ ngaa bañ a woor te doo ci am bakkaar mooy wéradi gu tar. ki wéradi gu tar goo xam ne mënut a ànd ak woor, su wooree dana ko jural jafe-jafe, am na ngantul dog ci kaw bu fekkee docteur bu doon ab julit bu am xam-xam moo ko xamal ne te wóoroo woor boo waree kat dana la jural jafe-jafe sàngam, wala dana dolli seg wéradi wala dana tax yéex a wér, wa am na sañ-sañu dog ngir loola. ba ko ñaareel mooy tukki boo xam ne mën na masaafatul xasr, tukki bi an sañes na ca wàññi julli, te mooy tukki boo xam ne dem bi rek mat na juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar, kookee am na sañ-sañu bañ a woor ni mu amee sañ-sañu wàññi ay julleem. ndax tukki bu gudd ñaar du ñàkk ab coono am ca, waaye coono ba nag bari coono ba ak néew coono ba nag mi ngi aju ci situation kii tukki rek nu mu demee. ak donte tukki bi amul lor it amul sañ-sañu am na sañ-sañu ndog. ñaar yooyu benn aaya leen tegtale, fa man kaana minkum mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar. sunu Boroom nee na képp ku wéri di ci yéen wala mu tukki mën naa jàppale idda kooram googee ba ci yeneen bis. waaye su fekkente ne tukki ba nag amul benn coona, amul benn fitna, du cee yëg benn coona, su boobaa su wooree nag koor ga mooy doon am na sañ-sañu dog, waaye su wooree koor gaa gën nag. ndax la sunu Boroom wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen wooroon day moo gën ci yéen. ak xadiis bi soxna Aysa solo yàlla na ko yàlla gërëm, mu ne Xamsata ibn Amrin al aslamiyi dafa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa Rasulallah, te fekk kooku dafa dekkoon ko bari lu muy woor, a asuumu fi safar, ndax su ma tukkee damay woor? mu tontu ko ne ko in shi'ta fasum
wa in shi'ta fa aftir kon yi dégg kon booy tukki kon bu la neexee nga woor bu la neexee nga dog ba ko ñetteel ci ngànti koor yi mooy jigéen ju toll fenn am na sañ-sañu dog ci kaw su fekkee dafa ragal lor ci jëmmam mbaa mu ragal lor ci li mu àndal am na sañ-sañu dog bu jàllee mu fay ba ko ñeenteel ci ngànt yi mooy kii nàmpal daganal nañ ci moom mu dog fekkee ragal na lor ci boppam mbaa ki muy nàmpal fekkee doom ji muy nàmp féeragut te mën a gut a lekk wala nangul ko dul yaayam daal ngànt yu bare bare xam su wooree dana ko wala su wooree sax du am lu doom ji nàmp kon su booba am na sañ-sañu dog waaye buy fay na da koy booleeg joxe mudd ni ko noonu yun sa xadis bi ko teg li yun sa waxoon ne inna allaha wadaa anil musaafiri chatra solati wa anil musaafiri wal xaamili wal murdani as-sawm yàlla wàññil na kii tukki xaaju julleem ci julli ñeent rakka yi waaye teggil na kii tukki ak kii ëmb ak kii nàmpal koor ba ko juróomeel mooy kibaru sinni mooy ki nga xam dafa àgg ci mage ba yaram mu ëtt na tut koor kooka am na sañ-sañu dog tey lele bis bu set mu jox miskin am mudd su ko amee su ko amul nag ñaar yëpp wàcc na ko su amul lu mu joxe koor wàcc na ko joxe ga wàcc na ko ngir xadis bi Abdullah ibn Abbas solo wax ne ruqisa li shaykh al kabiri an yaftura wa yat'ama an kulli yawmin miskinan wala xada alayhi bu dee farata yi nag koor ñaari farata rek la am ba njëkk mooy yéene ak jàpp ci mboolem yi dog koor bisul lëmm li dal ci fenkuk fajar ba ci soog jant ndax sunu Boroom moo ne lekk leen naan leen ba leeruk fajar gi fés ci lëndëmu guddi gi ay xaytul aswad julu ci ay wëñ waaye jëm xaytul abyad mooy leeruk bëccëg bi xaytul aswad mooy lëndëmu guddi gi waaye léegi nag xëy na yooyu bañ cay tegtal boobu moom tër amagut waaye léegi jumtukaay yi mën a xamee waxtu bari na sartu na ci koor yéene ji jonjoo ak moom ni nga xamee ne yeneen jëf yëpp yéene ji day jonjoo ak jëf jë su dee njàpp yaa ngi yéene ci farata bi njëkk ci njàpp muy sëlmu su dee leneen su dee julli yaa ngi yéene ci bi ngay kabaru xarmal jëf ju nekk yéene ji ak jëf ja day jonjoo ba mu des koor moom yéene ji ak jëf ji mën nañu bañ a jonjoo bi ne weer bi feeñ na rek ku ne sañ ngaa fase foofu sa koor pas-pas boobu dana la doy ci weer wi lépp man nga bañ a yeesal lu may dangaa dem ba am ngànt dog soo dogee booy tàmbaloo da ngay yéene waat waaye su fekkee li fekk dogo moom yéene ju njëkk ji mooy wéy waaye bu dee ci Malike dañoo sopp nag bis bu set nga beru ko yéene boppam dañ ko sopp rek waaye yéene ju njëkk ja doyan na ci weer yépp ba tey xëdd it mën naa wutu yéene xëdd mën naa wutu yéene ndax yéene jëfi xol la te ki xëdd day tekkal ne ka am na pas-pas woor moo tax kon xëdd mën naa taxawaayu yéene yéene ji nag dañ ca sàtt muy jiitu fajar na jiitu fajar kon waxtu mooy guddi gi lépp la dale ci jant bu so ba ci fenku fajar diggante bépp barabu yéene la salaasu neew na man lam yajma siyaama xablal fajar fala siyaama la ku yéenewul li jiitu fajar amul koor su ko da nga dem bu bës seet mosu ko dara nga ne am naa far woor rek koor googu du wér kon yéene ji faaw day jiitu fajar bu dee faratam ñaareel bi mooy imsaaku anis mooy téye sa bopp ci mboolem yi dog koor tegtal mooy wukkula wasa boo jëm waxoon léegi lekk leen naan leen ba keroo lën na ma guddi gi di feeñ leer fajar gi di feeñ ci lën na ma guddi gi moom la Sëñ Tuubaa di wax ne siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kafuna an muftiraat li wa ci baaxin mut'imin bi tayibaat bu dee sunnay koor ñett rek la mooy xëdd sunna la Buxaari yu ak Muslim ko ci soloon jële ci Anas ibn Maalik wax ne din saa su nee na tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka
dee leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci. sopp nañ na yeexe ko ba ci mujj guddi gi. saxaaba yi dañ daan bàyyi ba nga xam ne li des ci jàpp jàng juróom fukki ay ñoo fa xaj ñu door a xëdd. jàng juróom fukki ay nag mën nañu ko natt ci Buxaari su ko ci solo na xadis boobu. ba ko ñaari mooy teel a dog ci bu leeree ni jant sona. sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yazaalu naasu bi xayrin ma ajjalul fitra, nit ñi duñ dañ dina ci aw yiw li feek ñi ngi teel a dog bu jant soye. Buxaari su ko ci solo na ko ci beneen xadis boo xam ne du Buxaari ak Muslim wax ne laa tasaalu ummati bi xayrin maa ajjalu fitra wa aqaru suxuur, sama xeet duñ dañ dina ci aw yiw li feek ñi ngi teel a dog di yéex a xëdd. jëliñ ci Abi Hurayra ba tey wax ne yéen saa sallam nee na suñ borom nee na inna ahabba ibadi ajalahum fitra, ki ma gënal ci samay jaam ñi ma gënal ci samay jaam mooy ñi ciy gën a teel a dog su jant soye. ba ko ñetteel mooy néewal ay wax ju dagan nga néewal ko. wax ju xaraam moom daa araam, waaye wax ju dagan nga néewal ko. bokk ci sunnay koor kaful lisaan, fekk saw làmmiñ ci ay neen, wax ju ñaaw ak wax ju amul njariñ. loolu la Sëñ Tuubaa ne masnunuhu thalathatun inda al-labib ta'jilun al-futura min ba'di al-ghurub wa thani ta'khiru suhuri layla thalithuha kaful lisaani qawla. bu dee yi yàq koor may lekk ak naan ci tay wala njuumte. lekk naan moo xam yaa ko tey moo xam ne nga jum day yàqu koor. bokk na ca sëy dafa yàqu koor. bokk na ci génne ma ni yu moo xam ne yaa ko sabablu day yàqu koor. àggug dara ci sa biir ak fu mën a jaar day yàqu koor. lépp lu àgg cig bëli tey lu nooy, ndox wala meew wala ëbruy, lépp loo xam ne lu yolom la su àggee ci bëli ga yàq na koor ga. su dee lu dëgër nag da koy romb door ko mën a yàq. fekkoon dafa am loo dem ci sa bëli lu dëgër nga fexe ba génne war ko, lu mel ne xooxu bëy wala yu mel noonu, soit sa koor yàquwut. bokk na ci itam tux day yàq koor. banati xeet gu am doole lool, xeet gu am doole nga banati ko dafa yàq koor. saxaarus cuuraay su la duggee day yàq koor, waaye bu dee saxaar su mat nag moom yàqul koor saxaar. bokk na ci itam rotal sëy yéene jekki-jekki amutoo yéene koor, toog yaa ngi jekki-jekki amutoo yéene koor donte lekkoo naanu sa koor yàqu na. bokk na ci itam looju mooy wàccu moo xam ne yaa ko sabablu yàqul koor day yàqu koor, waaye bu dee nag koor mu la bu dee wàccu mu la noot moom ñëw yàqul koor, waaye su fekkee yaa ko sabablu day yàqu koor ga. ku jëf benn ci yii ma tudd su ko tayee fay war na ko, kafaara war na ko. su ko tëyul nag fay rek moo koy war. bu dee yi ñu sopp ci koor yu bari la. dog ci tàndarma ci la bokk, ndax li yonent saa sam waxoon ne ita aftara ahadukum fal yuftir ala tamrin fa innahu baraka, ku ciy dog yéen na doge tàndarma ndax am na barke. fi isaal bi tamran fal ma fi innahu tahur, su amul tàndarma na doge ndox ndax ndox lu laab la. bokk na ci dem su fekkee dafa julli bi dafa doge tàndarma mu def ko lu tóol benn ñett juróom ñaar, ndax yàlla dafa tóol te dafa bëgg lu tóol. inna Allaaha witrun yuhibbul witra. bokk na ñaan ci waxtu dog soo dogee nga ñaan bañ a sàggan ci ñaan ak tagg yàlla ci kam daal ni mu ko yeyoo, sant xéewalam ci teggil gi mu la teggil coono ba noppi na yool ba des fa nekk yool bu màgg bu mu lay denc bu dee xar ëllëg. Abdullah ibn Abbas ne woon na salaasu mu sàndoog day wax ne allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tabraani boo ko solo. waaye Sëñ Tuubaa am na ñaan bu mu indil moom xam na li man aane dafa suntu bayit jeex bayit yu néew la yoo xam ne ñaan gu am solo xam ne jéggalu yàlla yu am solo moo ci nekk kon war na ko fexe mbokkal saa boo dogee jàngu. salaasun su ma sànn dog Abdullah ibn Umar daana wax ne dahaba dhama wabtalatil aruq
wa thabatal ajru insha allah mooy marwa dem na ñaq wa fendi na te yool bi des na fi insha allah kon ma te sant yàlla bokk na ñuy sopp ci koor itam bari ci jaamu yàlla bari looy sarxe rafetal jëm ci say jegeñaale ak jirim yi ak miskin yi jokk ci ak bokk defar ci diggante ak jépp jëf yiw ju mën a doon rek bokk ci taraawix yi muy naafil yi ñuy def ci jàkka yu jumaa yi ci guddi gi am na may yu rëy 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 yu ci nekk yoo xam ne ëppali na ko yeneen weer yi ci des yëpp sallallahu alayhi wa sallam nee na man xaama ramadaana imaana wa ihtisaaba gufira lahu maa taqaddama min danbi képp ko taxaw di naafile ci koor gi te gëm yàlla lal ko def na ko jéggal li jiitoon lépp ci ay bakkaaram li i'tikaaf ci ci sopp la bokk filancil awaaxir fukki yu mujj yi nga di ko féete ci jàkka ngeen jaa néew mooy 24 heures ngeen jaa yàgg mooy fukki fan yu mujj ci koor gi bokk na ci bari loo ci jàng alxuraan lool ak yeneen mustahabaat mooy suti liggéey yu bari lépp lu baax rek bu dee yi ñu sib ci koor mooy ñam ndara yàbbiwaat ko yàqul koor waaye sib nañ ko baril ca ay wax donte wax ju dagan la bari cay wax dañ ko sib def garab ci sa gémmiñ te ngante waralu ko dañ ko sib jëfandikoo pâte dentifrice dañ ko sib su ca dara rëcce jàll nag da yàq koor ga bokk na ci itam lañ ca sib muy fo ak lépp lu amul njariñ ci wax ak ci jëf ak waxi bébbant salaas nee na képp ko bàyyiwul jëf yi neen ak waxi neen yàlla amul soxla ci mu bàyyi lekk mu naanam mooy yàlla amul soxla ci koram bu dee yi ca daggan nga xam ne mën nga ko def te du yàqu koor dagan na nit ki fegal boppam aw tàngoor su ko neexee taal kilimam yendu ca su ko neexee sotti ndox mu sedd ci boppam wala mu sangoo ko wala mu galax ni ko wala mu sarax ni tamit ko soril bu ñu mënul fuqaha yépp dëppoo nañ ci loolu kenn ci Abdurahmaan ibn Abi Bakr dafa wax ne kenn ci saabu yoon sax mas naa waxtaan moo ci bokk na ci lam ma wax ne ma laqad ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasubbu ala ra'sihi al-maa wa huwa saa'im min al-'atashi aw al-harr ne gis naa yoon sax muy sotti ndox ci boppam te booba dafa woor damaa xamul nag aw mara ko waral wala tàngoor ci lañ gis ne kon loolu dagan na ba ko ñaari mooy dagan na it nit ki xëyee janaba maanaam ki def luy waral sangu ci guddi gi dem ba set sanguut yàqul koor ga waaye nag am na bàkkaar mooy dañ xam ne kon kooku julliwut suba ñàkk a julli suba kon mooy bàkkaar ba waaye xëye ga nga xëye janaba ji yàqul dara ca koor ga dagan na it lépp luñ munta moytandiko dafa ngelaw poussière bi solo la yàqul sa koor da ngay yor machine wal di wal sunguf si dinaaw di la solu yàqul sa koor ni ko noonu saxar su matt jigéen ñi ne ci waañ wi di togg saxar su matt dugg ko du yàqu koor waaye cóolaleel ci nag su ko duggee dana yàqu koor moom ni ko noonu lor yi nga xam ne mooy sa gémmiñ di ko wan na yàqul koor wan na say lor yàqul koor dagan na it socc ci bëccëg bi yépp ci sàdd na nga bañ caa tàqal dara lu am caf ko lu mën a àgg ci boliga ndax li saa soo xam ne la wala ana ashuqqa ala ummati la amatum bi siwaaki inda kulli salatin su du woon a bañ a sonal sama xeet naa leen digal ñuy socc waxtu julli wu nekk kon ñëw nag ci lenn ci asraar yi ak charti baatin yi ci koor ñu xam ne koor ni ko imaamul Xasaali waxee ñetti daraja la am lu ñu tudde sawmul umum ak lu ñu tudde sawmul xusuus ak lu ñu tudde sawmu xusuusil xusuus su ma ko doon firi ci wolof sawmul umum mën naa ko firee koorug ñépp sawmul xusuus koorug ñennat sawmu xusuusil xusuus koorug ñennat bu dee sawmul umam bi nga xam ne mooy koorug ñëpp mooy koor gi ñëpp xam rek mooy fekk biir bi ba doo lekk doo naan
fekk pay mi ba doo sëy loolu ñëpp a ko man moo dañu ne kon koor gi ñëpp mooy koor ñëpp mooy koor gi amatu naasi ñëpp a ko man wala ñëpp a ko man loolu mooy sawmul umum bu dee sawmul xusuus nag mooy koor ak ñenn mooy fekk say nopp ci déglu lu xaraam fekk say bët ci xool lu xaraam fekk saw làmmiñ ci wax lu xaraam fekk sab loxo ci jëf wala laal lu xaraam fepp say tànk ci dox jëm ci lu xaraam ak mboolem cër yépp nag ci lépp luy jur bàkkaar nga moytu ko ca koor ga ba ca cër yi ba nga war a loolu mooy sawmul xusuus bu dee sawmu xusuusil xusuus koor ñenn ti ñenn nag mooy kooruk xol bi kooruk xol nga xam ne mbooleem xalaat yu suufe yi ci xalaati àdduna ak la ci aju nga fekk ko ci xol bi lu dul jëm yàlla nga xam ne sa xol dara lu dul yàlla du ca nekk ci sa lépp nag loolu mooy daraja yonent yi ak siddiquna yi ak muqarrabuna yi ñu àgg foofa loolu du jar guddal ci tafsil yi waaye ci tax ki xam ci dëgg-dëggam daal ci jëf mooy jublu yàlla bi kun hil himmati àlallah azza wa jalla mooy sa dëgg yitte lépp nga jëmale ko ci yàlla doo geesu àdduna doo ko xool doo ko bàyyi xel wan gannaaw lépp lu dul yàlla melokaanoo maanaam li sum doon wax ne xulillah thumma darhum fi xawdihim yalabuun yow Muhammad waxal ne yàlla rek a fi nekk moo wàcce téere yi wàcc yépp yàlla moom rek lañu war a jàmm soo leen waxee li ngeen a war a wax ne léegi bàyyi leen ñu wéy ci seenum po rek ba kere ñu dajeek seen borom kon bu dee sawmul xusuus mooy sawmu saalixiin sawmul xusuus mooy koor ñanat mooy koor gaa yu baax yi te mooy kaful jawaarix anil aathaam fekk say cër ci lépp luy jur bàkkaar waaye mi ngi mate nag ci juróom-benn yëf sawmul xusuus juróom-benn yëf lay mate ba njëkk mooy xaddul basar damm sa gis fekk ko ci lépp loo xam ne mën a ci yaatal sab xool ci lépp lu ñu ŋàññe moo xam lu xaram la mbaa lu ñu sib nga bañ koo xool ak lépp lu soxlaal xol bi ba tee ko bàyyi xel yàlla nga fekk sa bët ba ko ñaareel aleykum salaam mooy xifdul lisaan fekk saw làmmiñ ci waxi bébbant moytu fen ak jëw ak rambaaj ak wax ju ñaaw ak bécci ngeeni nit ak xuloo ak werante ak yu mel noonu waaye taqale ko ak noppi waaye soxlaal ko rek tudd yàlla ak jàng alquran loolu mooy kooruk làmmiñ Sufyaan nee na alxiibatu tufsidu sawm jëw dafa yàqu koor lay soloon jële ci Mujaahid mu wax ne xislataani yufsidaani sawm alxiibatu wal kadib ñaari jikko dañuy yàqu koor ñaari yëf dañuy yàqu koor muy fen ak jëw salaasam nee na as-siyaamu junnatun fa idaa kaana ahadukum saa'iman falaa yajhal wala yarfus fa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saa'im nee na koor pakk la buy fekk nit ci lépp lu du noona képp ci yéen ku woor bu mu jàll kenn bu mu wax lu ñaaw bu mu ko def su nit ñëwee ci moom di wut a xeexa moom mbaa muy wut a xulo moom ne ko ne man daal damaa woor muttafaqun alayhi ba ko ñetteel ci tax sawmul xusuus mat mooy fekk say nopp ci déglu lépp lu ñu sib mbaa muy lu xaraam ñu xam ne lépp lu araama wax araam naa déglu lépp lu araama wax lépp loo xam ne wax ko dafa araam déglu ko it dafa xaraam moo tax suñu borom yamale déglu lu xaraam mu yamale ko lekk ger sàmmaa'uuna lil kadibi akaaluuna li suxt yahud yi lay wax dañuy déglu lu ñaaw waaye dañuy lekkikati ger lañu déglukati lu ñaaw lañu waaye lekkkati ger lañu
sammaa'uuna lil kadibi akaaluuna lis suxt su ma waxaat ne lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wal ahbaaru an qalimul isma wa aklimu suxta la biisa maa kaanuu yasnaun. bu fekkoon nee na seen kilifa yi ar rabbaaniyuun mooy kilifay nasaraan yi, al ahbaar mooy kilifay yahud yi. mu ne su fekkoonte ne ñoom kilifa yooyee bu doon jaw ni moo nga xam ne mooy boroom xam-xam yi rek tere woon nañ leen ñoom nit ñi ca wax ga ñuy wax luy jur bàkkaar ak lekk ga ñuy lekk ñàkk gañ ko ñàkk def de ñaaw na lool la ñu def ñoom axbaar yooyu ak rabbaani yoon yi. kon noppi ci jëw lu xaraam la, déglu ko. innakum idan mithlahum léegi daal jam ak ñoom, kon ña koy wax ña koy déglu ñooyam kepp. ba ko ñette ci li tax sawmul xusuus mat mooy fekk nag cër yi ci des yépp ci luy jël bàkkaar, muy loxo bi muy tànk yi ci lépp lu ñu sëppale mooy lu xaram. fekk biir bi ci subaha waxuma lu xaram waaye lu lënt rek ci waxtu dog. koor day mel ne dootu am maanaa su fekkente ne feggu nga ci lu dagan ci bëccëg, maanaam feggu nga ci lekk lu dagan. xam nga bëccëg bi lekk daganoon na ci yow, léegi feggu nga ci lekk lu dagan ci bëccëg bi ba ne ngoon nga doge lu xaraam. xam nga ci bëccëg bi feggu nga ci lekk lu lew mooy woor nga, jant so nga doge lu xaraam. su boobaa misaalam mi ngi mel ni ku tabax ab pale màbb ab dëkk, tabax pale màbb dëkkub lëm mooy loolu. mooy feggu nga ci lekk lu lew ci bëccëg bi ba ngoon nga doge lu xaram. saa bu jegee jëm ci ndax mi ngi mel ni ku am ñam bu baax bàyyi ko fi lekk posen ba ak ndox a ngoog. te lu xaraam tooke la, lu xaraam posen la buy rey diine. lu dagan nag saafara la su néewee waaye su ëppee nag jariñ. soo docteur bi lee ordonnance la garab gi kat del jël ñaari doom su jël ñaari ñaar doom ngoon nga jël fukki doom suba jël fukki doom ngoon suba nag yaa ngi lor sa bopp. lu dagan kon néewal ga njariñ la waaye bali ga lor la. kon bu dee lu dagan baril ga ca la lor nekk waaye jëmmi naw ba moom amul lor. moo tax salaasa newoon na rubba saa'imin xadduhu min siyaamihi aljuu wal atash. bari na aji woor joj lay ci lam amee ca pay ca koor ga lam ci jële daal weesuut xiifa ku mar rek. moo tax suñu baat di wax ne summa siyaamu fantabi lam yanxasir fi adami al akli faqad laa taxtari it rubba saa'imin maal jamaa laysa lahu fii sayun majaa. nee na koor yemul rek ci bàyyi lekk bàyyi naan, ndax bari na ko woor bàyyi lekk bàyyi naan waaye nag du ca jëlee lu dul xiif baag marwa rek. borom xam nga ni ñu ko firee wut nañ maanaam koor gi nga xam ne mooy tax doo ci jël lu dul xiif ak mar. ñii nee nañ mooy ki woor ba ngoon dogelu xaraam, kooka kooram xiif ak mar dong la ca jële. am ñu ne déedéet mooy ki nga xam ne bàyyi na lekk ak naan ci bëccëg mooy woor na waaye jant so mu dog nag ci deri nit ñi doge tàmbalee jëw te jëw dafa xaraam. nee na kooka koor ga xiif ak mar rek la ci jële. am ñu ne déedéet koor gay jur jële xiif ak mar rek mooy ki woor waaye sàmmul ay cëram nag. woor nag waaye ay cëram lu ko neex def boyal na leen ci lu ko soob. day mel bu mujj boobu nag mooy dëppoo xalaatu Sëriñ Tuubaa moom am njàngaleem na wax ne fa sawmu ay yasuumu kullu udwi an kulli ma difatan li sahwi amsik an nadari lil xaraami wal mashi wa sami mal kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an akli mushir bin ulima. nee na woor daal mooy sa cër yépp dañuy woor ci lépp lu amul njariñ ci luy jural nit ki njuumte. kon na nga téye say bët ci xool lu xaraam, téye say tànk ci dox jëm ci lu xaraam, téye say nopp ci déglu lu xaraam, téye say làmmiñ ci wax lu xaraam, ba ci say xalaat sax na nga ko tënk ba ci xalaat lu suufe mbaa lu doyadi loo xam ne mbirum
àdduna dong lay def. juróomeel mooy mu néewal aw ñamam ñam wu dagan mu néewal ko waxtu dog feesal diiram dellu day mujj koor ga dootu ko amal njariñ, ndax koor la ko tax a jóg mooy not noonu bi yàlla bi damm ay bànneexam. su fekkee ndikkeen dafa dog fas yéene la ko rawoon ci ndékki mu dabaatal ko, la ko rawoon ci añ mu dabaatal ko, boole ko lim nar a reere, su boobaa nag mën naa am xëy na lam waroon a jariñu ci koor ga njariñ la doo ci jot. ci maanaam moomu la Sëriñ Tuubaa di wax ne wala tukathiri suhuura wal futuur moom teelaat bat ne fa tuxramal ujur, bul baril saw ñam ci waxtu xëdd ak waxtu ndog feesal dell sa biir. nee na képp ko feesal biiram aku ñam baril ak naanam baril ay nelawam ci koor mook bàyyi ma yee ca mbedd ma ñooyam kepp te yiwu bare faat na ko. nee na am na ci ñooñ wa ba'dhum yakulu aklal baqari waxtu futur waxta saxri. nee na ndaw ku ndaay bu ñu dog dañuy mel ne aw nag ku ne xam ne na muy lekk na muy naane. nee na bu ñu dog dañuy mel ne aw nag rek ba ñu xëdd ba biiram gis gann xolam daal di soxla woon ak leneen lu jaam yàlla la ja nekk mooy nelaw rek. bu dee muy wootee ne daa waroon te fekk lu toll ni fatir sax topp ko ci koor ga yàlla na ci yàlla musal. nga xam ne kon jublu gu war daal mooy xiif damm bànneex néewal mën a dëgëral bakkan ci ragal yàlla. kon dana day aaju kon lam daa lekk guddi su waree lam daa lekk guddi na ca yam lam baaxoo lekk guddi rek lam baaxoo reere moo yem ca bañ caa doon leen. waaye da nga gis ne nit ñi li ñu lekk ci koor mooy ëpp la ñuy lekk ba ñu war a gudd ndax lu doy waar la. xam nga koor fi ne bu ñëwee dépense daa war a wàññi ko, waaye fi ne koor bu ñëwee dépense day yokk. loolu dootoo xam kon lu muy niru la ko taxoon jóg léegi day sànku. bañ a bari ay nelawam itam ci bëccëg bi dafa war a yëg xiif war a yëg mar war a yëg itam néew kàttan ci loolu la ab xolam di selle. saxal ci guddi gi nekk nag ndax mooy tax mu am woyof guddi gi nekk mën a def itam ay nawaafilam tahajjud ak yàlla waraatam ma am woy fu mën ko def, waaye su diisee gan na nelaw dong lay man dootu mën leen. subaa na ko ku ñu yiir la ku wéetal biiram xiif na doy na rek du doy ci mën ko yëkkatal xijaab yi digga ma boromam lu may dafa wéetal imam yitteem ci yàlla rek nga xam ne yitteem ci yàlla rek la koy jëme. loolu ci la mbir mépp nekk nag. waaye néewal aw ñam ba ko juróom-benneel ci tax sawmul xusuus mën a am njariñ mën a mat mooy ab xolam na bu dogee na ko aj ci diggante xawf ak rajaa. ndax xamul ba xam koor gi lu ñu nangul am ndéet. suñ ko nangoo mu bokk ci muqarrabuuna yi su ko nangul mu bokk ci mamquutiin yi. mujjug jaam yàlla gu nekk noonu la ci jaam bi war a mel. rafet njort ci ne dañu ko nangu waaye ragal ci ne duñ ko nangu. alxasanul basri yi dafa mas a romb aw nit ñuy xàqataay ak ree mu ne sumba soo jàlla day dafa def sawru ramadan mu nekk lu mu dencal ay bindeefam ñu di ca njëkkante ci topp ko. aw nit jiitu dal di texe aw nit des gannaaw dal di sooy. mu ne ko nag danaa yéemu lool ci kiy xàqataay ak ree ak a fo ci bis boo xam ne ña jiitu ca lañ texee ña des gannaaw ca lañu sooyee. daa ne wallaahi su fekkoon muri nañ kiiraay li bañ jàkkaarloog la fa ne lastaxala al muxsinu bi ixsaanihi wal musii'u bi isaatihi. mooy mbégtem kañu nangul dana ko soxlaal wëlif muy fo, waaye pertu kañu delloo ay jëfam nag dana ko doy sëkk ba mbëddal ko buntu ree ba du tal ree. ba ñu Ahnaf ibnu Xays mu ne dafa am dañ ko wax ne ko yow kan mag nga fi ne mag nga sa yaram at na tut koor day néewal doole. mu ne inni aidduhu li safarin tawil wa sabru ala taatillahi subhanahu ahwanu min as-sabri ala adabi. loolu gisin wu xóot a xóot la bu kawe. daane man ka dama koy waajale tukki boo xam ne tukki bu gudd a gudd la.
te muñ jaamu yàlla gi moo gën a yomb muñ mbugalum suñu borom. loolu gis-gis bu kawe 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 la. kon ñi ngi jeexal ndax tom boobu sax daal moo ëpp ci waxtaan wi te jotut a xaaj sax nag muy koor lim lambo ci asrar ak baatin jotut a xaaj, waaye nag ku ne xam na ne bés bii ni ñu ko waxee ci njëlbéen Cheikh Ahmadou Mountakha da ko yittee lool, da ci yebal ay ndaw sëñ Mahamadou Xabaan mi ngi nii toog ci sunu wet war a jot li kàddu bi sëriñ bi jëm ci mbooloo mi. kon damay tëje rek lenn ci njariñ yi nga xam ne koor am na ko jeexale ko waxtaan wi. ñu xam ne koor la ca ne ci njariñ mënee su ko wax lépp ci benn jotaay, waaye daal ñu xam dafay laabal xol ci ay tër, dafay tëskiya bakkan da koy sellal ci mboolem tër yi, dafay yar ruuxu, dafa koy sellal ci lépp loo xam ne ak lépp loo xam ne mën naa saafara aw maram ci ay duruus muhimma ci weer wii di weeru koor ak woor ko. du ñu xamal ne itam weeru la màgg barkeel woo xam ne weeru woor la, weeru taxaw guddi la, weeru jàngal Alxuraan la, weeru gore ci sawara la, weeru njëggal la, weeru sarxe la, weeru jëf lu baax la, rafetal weer la wu ñuy ubbi mboolem bunti ajjana yi di ci ful mboolem jëf yu rafet yi di ci jéggale mboolem rëcc rëcc yi, woor la wu ñuy nangoo ñaan yi di ci yëkkati daraja yi di ci jéggale ñaawteef yi, weer la wax su mbon def ci gën a yaatal ak tabam subhaanahu wa taala ci ay teraangaam ci ay jaamam ci xeeti teraanga yu bari bari da ci dolli ay mayam ci ay awliyaawum. koor it dafa làmboo ay xeekam yu màgg boo nga laabal xol sellal ko ci jikko yu ñaaw ni ki bon, des gannaaw, yàq, tayel, nay, di ko tàmmal jikko yu tedd ni ki muñ, lewet, tab ak tiraanga, jihaar ak bakkan ci lépp luy gërëm yàlla di ko jegal. bokk nañ njariñ itam dafay xamal bakkan bi, dafay xamal jaam bi boppam mu xam boppam, xam ay aajoom, xam ak lottam, xam ak aajaw boromam, di ko fàttali ne itam xéewalu màggu xéewalu yàlla ci moom. saa bu yëgee xiif yëg ne mi ngi doon wëlbati ko ci ay xéewal at mi lépp wenn weer képp ñu tegg ko ca xiifloo ko ca dana xam ne kon dana ca xamee xéewalu yàlla nu mu yaatoo ci moom. su ko defee nag war na ci aji war ji kon mu sàmmante lépp ci la jaar ci nu sàmmanteek moom, ndax salaa sa nee na képp ku bàyyiwul jëf ne waxi neen yàlla am soxla ci koram. koor nag kon tahdib la du ta'dib, dama ko fa di wax koor du ta'dib waaye tahdib la, maa du mbugal waaye yar la. waaye soxtoo fekkoon amul benn njariñ bu ca laqatu it amul benn wàññi ko ne bu ca nekk, ndax wàññi ko mi ngi bàyyi ko ci suu tasarrufi saay mi, ñaawu jëfinu aji war ji rek ak ñàkka wéeru ko xolam. kon lu néew la lu tukkee ci lu bari. yàlla na suñu borom boole dimbale boole defal tawfiq xiir nu ci ak njub te saxal nu ci. yàlla na yàlla fegal lori lépp ak ñëpp te fegal lépp ak ñëpp ci sunu lor. li gën ci nun yàlla na suñu borom defal dëppale li nu gënal te def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nangul suñu taalibe. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Mamor Mbakke xam sa diine ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne indi na ko muy asawmu ramadan ahkaamun wa asaar. ni mu ko waxee indi na ci ay tomb yu yaatu. xam naa ne tomb bu mujj bi waxtu wi moo ñu mayut mu yaatal ci, waaye li gën a am solo rek ci tomb biñ ko joxoon indi na ko, ndax indil nañu farata yeeg sunna yeeg kañ la koor di war ak ñi mu war ak li koy yàq ak yiñ ci mayeeg yiñ ci sibak ay ngëneelam ak lenn ci ay mbóotam ak lenn ci njariñu koor li nga xam ne mujj na ko. kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan suñu borom mu gën laa dëgëral sa xam-xam ak gudd fan ak wér. niñ ko waxe woon léegi ci tàmbali bi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci bis bi nga xam ne ci la ñuy tàmbali liggéey bi dafay yabal ay ndawam. yabal na fi Cheikh Mouhamadou Xabbaan Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Faadal
mi nga xam ne moom la dénk lépp lu aju ci njàngum alquran fii ci dëkk bi wala njàngum alquran ak njàngaleem ci yoonu murit moo ko fi teewal boole ko ak doomam ñu ànd ak doomam sëriñ Cheikh Khadim Mbacke moom Cheikh Mamadul Muntaxa ak sëriñ Abdul Xaadir Bousso ñu teewal fi sëriñ bi Cheikh Mamadul Muntaxa waaye xam ngeen ne tamit jataay bi naka jekk Cheikh Mamadul Moustapha mu sëriñ Masamba yàgg na koo ubbi yàgg na koo tëj di doon koo xam ne jataay bi ñoroon na ko lool kilifa gu mag moom tamit naka jekk saa su jataay bi accès jataay bu njëkk bi ki nga xam ne mooy mag ci njabootam di ab xalifaam di sëriñ Ahmadou Mbakke teew na fi ànd ak ay rakkam mën nañ cee ràññee sëriñ Abdou Rassaq sëriñ Fadilu Mbakke sëriñ Xaasim ak sëriñ Basiiru Mbakke ak sëriñ Alhaaji Fall ak sëriñ Fadilu Sarr waaye tamit sëriñ Mamor Mbakke mu Cheikh Amadou Fadal kenn ku nekk xam ko moom it ci jataay bi sëriñ bi di Cheikh Mamadou Mountakha yàgg ko fee yabal ñoom ñaar ñooñu ñëpp muy Cheikh Moustapha Massamba ak sëriñ Mamor mu Cheikh Amadou Fadal ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dolli seeni leer dolli seeni yërmande bi barakati Xaadim Rasul moom it ki ko fi nekkal di ab taawam di Cheikh Moustapha Mbakke teew na fi ànd ak ay rakkam moom it ngir ànd ak sëriñ Modou Xaban ànd na ak sëriñ Seexuna Mbakke sëriñ Abdul Karim sëriñ Fadilu Mbakke ak sëriñ Fallu Diouf kon su ko defee dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek jébbal kàddu gi Cheikh Mouhamadul Xaban Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi fi teewal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yëkkati ay kàddu kon sëriñ bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. bokki taalibe yi. bokki jullit yi bokki taalibe yi. bokki murid yi. bokki murid yi. ñoo ngi leen di siyaara. ñoo ngi leen di siyaara. di leen siyaara bi gën a kawe. di leen siyaara bi gën a kawe. boo bàyyi koo ca Cheikh Mouhamadul Muntaxa. bu bàyyi koo ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. mi fi nekkal Cheikhul Khadim. mi fi nekkal Cheikhul Khadim. yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko. yàlla na ko fi suñu borom yàggal te wéral ko. ak mu àggale naala yi kilifaam yi. ba mu àggale naali kilifaam yi. ba tàmbali naalam. ba tàmbali ay naalam. ba àggale ay naalam. ba àggale ay naalam. bi ñu ñëw nag. bi ñu ñëw nag. daf ñoo boole ak sëriñ Cheikh moomam. daf ñoo boole ak sëriñ Cheikh moomam. ak sëriñ Moustapha moom sëriñ Mamor moom sëriñ Fallou. ak sëñ Ahmadou moom sëriñ Moustapha Massamba. nee na daanaka bu ñu doon lim ñi ñu àndal day doon ab lim bu yaatoo yaatu. sëriñ bi wutu ko ci jotaay ci kàddu lay doon waaye jëmm ji moom mi ngi fi. nee na waaye sëriñ bi moom wuutu ko ci ab jataay ci kàddu lay doon waaye jëmm ji moom mi ngi fi. mi ngi leen di sant bu baax a baax. di leen sargal ci doxin wii. nee na doxin wi am na ci ay cant yu yaatoo yaatu. yoo xam ne daf koy teg ci loxol sëriñ Afiya Buso ak ñi mu àndal di muxaddamatul xidma. ndax ci biir liggéey bii day liggéey yu bari njariñ. bi ci njëkk mooy fàttali gi ñu lay fàttali sa diine ak ni nga war a jaamoo yàlla. di la gàggante ci yu baree bari. di ca toppaat leele gi ñuy def. loolu it ñu xam ne murit yàgg na koo def. waaye wii doxin dafa dimbali ñu baree bari. ku ne da nga daan yor rek def ci sa poos. daje kenn jox ko li nga tollool. wala mu fekk la sa kër nga berndeel ko. waaye yaatal gii nag ci biir jumaa ji mu far daj mu defar dem ba daj jumaay àdduna bépp léegi. nii tey boo demoon France mbaa nga dem Italie mbaa fu mu mën a doon. doxin wi wenn rek la muy leele gi. togg ay bernde ak waxtaan ci sëriñ bi ak waxtaan ci lislaam te mooy waxtaan ci sëriñ bi rek. sëriñ bi nag ne kon gis na ne kon fan lee muy tabax tey jii muy université bee nga xam ne dañ ciy wute xam-xam
dafa mel ne fii day tàggat ña fa war a jëm. ñu war a amuk dal akuk déglu ndax jumaa ku ne xam na ne boo nekkee ci biir war mooy jumaa moo tax nga xar a xam na ngay toogee. sëriñ bi kon nee na mi ngi leen di leeral ne mi ngi ànd ak mbégte ci jàppale gi ñu koy jàppale ci loolu gi ndax melokaan yi ñu mel buñ meloon neneen itam mu doon coono ci moom waaye dana doon lu baree bari lu muy yëkkati su ko bëggee yëkkati jëme ci nun rek fekk na ñoo ngi ca loola nga xam ne ak cant rek la ciy def ci gàmmu yeeg taxawaayu ajjuma yeeg setal penc meeg setal biir jumaa jeeg ak yeneen yi ci aju yépp kon nag daayira muxaddamatul xidma nekkatul daayira ci biir jumaa ji rek daayira àdduna bépp la te li mu ñu waxoon ci bi ñuy dem Màkka te mu leen doon gunge si fii ci ndigalul sëriñ bi ci biir jumaa ji yéen seeni nawle mooy ña ca Madinatul Munawwara ak ña ca Makkatal Mukarrama di setal barab boobee te ñooñee nag ñoom dafa am fu ñuy jëlee li ñuy setale ñu leen di fay ñun nag payib sëriñ bi rek lañ ciy jublu kon nag sëriñ baa ngi ñuy kañ bu baax a baax di leen jukkal bu baax a baax te xam ne kii ñu nekkal muy Cheikhul Khadim di yëngu ci wetam nañu xam ne lépp lu ñu war a jóg di ko wuti rek loola mooy jóg jëm si ci noonu ñii ñëw ci barab bi itam sëriñ baa ngi leen di sant bu baax muy tuut tànk yi mag ñi ñii ñëw di taatan ci xam-xam day barab boo xam ne ki fi nekk moo tax waaye sëriñ bi wax na ne yëg na ne jox nañ ko àqam ba mat sëkk ndax lu jumaa ji fees fees doo dégg benn yëngutu kii def waxtaan wi fii ak muy noppi loolu rek mooy seen yitte te loolu sëriñ bi wax na ne ba tey mi ngi bàyyi koo waat ci muxaddamatul xidma ndax bu ñu woote woon ñu wuy si leen fekk fi ay yëngu ak ñàkk dal noona rek la ñuy doxee yi fi amoon ci gannaaw muy wéradi googee sëñ bi wax na ne sàmm nañ ko sàmmin woo xam ne ba léegi am njàngale la ci ñëpp mi ngi ñaan suñu borom ci barke Seexul Xadim suñu borom teg ñu loxo te defal ñu tawfiix yu yaatu defal ñu ay xéewal gu ànd ak mucc ak tawfiix li mu waxoon ne nañ ko wax dañoo tuuti ci wax ko waaye danañ ci feeñal suñu yéene rek waaye la ca am solo mooy fa mu nekk muy ci kër Seexul Xadim gii mi ngi dégg li ñuy waxtaan di ko rafetlu loolu rek doy na sëkk dem ba sa kilifa doy loola ci kilifaam ngay dend ak moom loola màndarga la moo xam ne màndargam aajo ju faju la sëriñ bi nag ma ngay sant waa kër sëriñ Moustapha Massamba di ko teg ci loxoy sëñ Ahmadou mi nekk xalifa bi ndax diirub lii ba mu tàmbalee ba léegi ba Cheikh Moustapha di taxawu lii di ànd ak suñu kilifa sëriñ Mamor yàlla na ko yàlla yokk ay leer gis nañ ne day yokk waaye wàññiku tax na ba yoon wépp topp leen ci loola sëriñ Moustapha itam ni sëriñ Mamor meloon di sunu kilifa te matale woon lii nga xam ne lii ñu ngi woon ci gannaawam waxtu wu ne itam dañuy roy ca moom waaye duñ ko mën a dab waaye yàlla na ko bàyyam wallu ci ay teraanga ak i tawféex ñoom ñii itam di sëriñ Ahmadou ak sëriñ Moustapha suñu borom teg leen loxo ak seeni rak ndax ñu neex a àndal lañu na seen way jur yi meloon bi ngeen dikkee lépp da ngeen ñu ko yenoon kaddu yi dañ ne woon dana gën a bari sax waaye itam waxtaankat yi itam tàmbalee ci sëñ Mamor ak sëñ Cheikhouna ñoom ba ci ñi ko nar a tàmbalee ci bis bu njëkk bi ba ci bis bu mujj ba sëriñ baa ngi leen di ñaanal
mucc ak tawféex ba li ñu yéene ci liggéey bi ci biir koor gi suñ borom defal leen ci lu kawe njort sëriñ bi itam mi ngi wax ne nañu yóbbaale itam ci njàngum alxuraan mi ndax koor gi mooy weeru alxuraan naka jekk daaray kaamil da daan am waaye dañoo bëgg nag ci weeru koor gi ñu gën cee farlu ci wàcce ay kaamil te ñaan ci xew yëpp suñ borom def ci jàmm def fi tawféex def fi ak jàppandal defuk juboo ci mbooloo mi ak ci xeet bi yëpp ñi ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp ndax fii kat day barab boo xam ne dee su fi delloo ñaan kon nag saa yu nekk rek balaa waxtaan wi tàmbali lu ñu mën ci wàccee kaamil rek ñu def ko waxtaan wi door a tàmbali ñun ñii di waa Muxaddamatul Xidma nag dañuy sàkku ci nun ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ borom dëgëral taxawaayam wéral ko musal ko bu baax a baax ndax kat lépp lu sëriñ bi bëgg loolee ma ngi cay soññee bu baax a baax lu ci ne bu yónni woon ndaw itam mu doy sëkk waaye lépp loo gis mu da ci dox boppam a ko ca doy te lépp bëgg Sëñ Tuubaa rek kon nag nañ ko ñaanal ak man ak tawféex mboolem kilifa yëpp nag ñëw nañ ci bés bi kër yëpp a fi teew kon nag su ma limee ñi ma lim rek boo dee lim doo mën a àggal moo tax boo dee lim day def ne boo dee lim doo mën a àggal moo tax waaye nañu xam ne yoon wépp fi nekk kenn ku ne sa njaboot a ngi fi te lii nag mooy lislaam lii mooy yoonu murid yàlla nañ ko teew ay déwén yu bari te mbusoobe yi suñ borom jox ñu li gën a yittewoo asalaamaaleykum wa rahmatullah ngërëmul Sëñ Tuubaa amiin ci ñaan yi jërëjëf barakallahu fika yàlla nañu ko yàgg teewee te sunu borom yàggal fi sunu kilifa gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér kon mbokk yi ñu fàttali leen ne insha allah waxtaan yi day woy suba ak jàmm insha allah ñu ngi war a waxtaanee àq ak warteef yi nga xam ne moo war citoyen bi ci ab réewam Serigne Fadilou Bousso Hassan moo koy def ñu fàttali mbokk yi tamit ñi nga xam ne ñooy teew fii ak ñi ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew képp ko am laajub diine boo war a yónnee mën nga ko yónnee ci 77 678 57 66 wala nga yónnee ko ci 77 585 17 55 boo ko ci yónnee dañu la tontu ci laaj yi bépp boo fi yónnee ñu ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah